تعالى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان إنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. gannaaw sant yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ak julli ci yonentam bi mu tànn ci mbindee fi alayhi afdalu salaatu wa xayru taslim. bokki jullit yi bokki taalibe yi ngi leen di nuyu lu bari di leen sant di bég ci yéen di leen balu xaq di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal di leen ndokkeel ci bis bi daje bi nga xam ne dañ ko daje ci biir lislaam ngir di wut yiw boo xam ne dañ koo bëgg a dawal fa nga xam ne dara du fa doy ndax kër gi nu nekk dafa ñàkk solo bés suñ boroom bu ko peesee ci bëggam laafu yoo mooy gën a diis àdduna laafu mu yoo la suñ boroom gën a itteel ci àdduna ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe kon képp koo xam ne sa dund xam nga li ci ëpp jox ko àdduna ji nga xam ne laafu yoo ko gën a diis wacc fa nu jëm te muy lépp boo geesoo sa gannaaw da nga am kersa da nga ko am ci bu génn ci kër gi taxawee àdduna waxtu wi ci nit di génn àddunaa koy gën a soof ci àdduna àdduna balaa soof dëgg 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 nit ki di taxaw ci tànk génn ci toll ci sukkuraat bu boobaa la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a bañ loola lay gën a ragal loola lay gën a rus ba du bëgg mukk ñu ne ko sax sa jëfa wala yaa ko defoon waaw nit ki du fi jóge pas-pasam lay njëkk a gis teg ci ay jëfam mu faral nag kon xam ne war nañu ñuy faral a daje di waxtaane diine di fàttaliku di fàttalente di beesal sunuy xol di fàttaliku fa nu jëm di fàttaliku gàttuk àdduna ak woyofam ak ñàkk soloom ndax wor mooy jikkoom te du ci jóg mukk ku ko wor mu wor la ku ko warul it mu wor la di fi nit ñi gën a fonk dañ koy bàyyi te mujj lu ñaaw lay doon mu dig loola kon doomu aadama bi waxtu woo xamee ne taxaw na ci tànki dem janloog li mu amoon ci adduna lépp xam ne fi la koy bàyyi ñeneen a koy jëriñoo waaye dootu doon moom li mu gënoon a bëgg lépp mu xam ne génn na ca jeexal na ca diggante boobu mat nay seet xam ne kon bànneexi adduna ak teraangay adduna lépp bu sukkuraat tàmbalee mu jeex lépp jeex na wan gannaaw rek nit ki dootu ci jëriñoo dara léegi li na ci kanamam nag mu ngi aju ci ay jëfam ak yéeneem rek a des yéeneeg jëf nag ngëm mooy balance bi koy peese ah innamal a'malu binniyaati dafa sori innamal a'malu binniyaati jëf mu ngi màgge mu ngi baax mu ngi rée mu ngi amee toyaaba ca na yéene ja ko dicté rek na mu demee jëf ju àndul ak yéene jëmm ju àndul ak roo la am solo seen daje bi nag ngeen sàkku ci ñu waxtaane ci loo xam ne dafa mat a waxtaane loo am solo lool mu di xasaayid yi nga xam ne moom la si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu bind mat a waxtaane la ndax kummalul awliyaa yi kenn ku ci nekk da nga am wet goo xam ne moom nga jagoo Sëñ Tuubaa nag am wet gum jagoo goo xam ne wet gu ñu ko ñeene la moo di suñu borom tànn ko mu nekk xaadimu rasul ndax mboolem martaba bu mu doon man nga ne fukk la wala téeméer la wala junni la nangami nit jaar nañ ci jaar ci martaba boobu amee sañ-sañ ba amee man-man ba ak kàttan ga bëgg yàlla ba seen xol jeex
yàlla bëgg leen bëgg gu toll ne martaba bañu taxawee nga xam ne ku ci nekk da nga taxaw taxawaayu suñu borom xalifatullahi fil ardi yaa ko taxawee boo ne suuf si tàkkal mu tàkk boo ne géej gi tàkkal mu tàkk suñu borom jox leen ko ñu boole kook yarute gu mat sëkk teggiinu ci kanamu yàlla ba nga xam ne duñu ñaan dara lu jëm ci àdduna ñu dénk leen al ismul azimul azam muy tur bi gën a màgg ci tur yépp a màgg waaye dafa am gu wet nga xam ne tur woowu boo ne woon jant bi bul fekk ndax du fenk nga am teggin ci kanamu yàlla ba doo ca ñaan dara lu jëm ci àdduna li nga ciy ñaan lépp lu jëm àllaaxira la ndax moom rek moo ko jar te duy teggin nga ñaan ci dara wala nga jëfandiku ci dara lu jëmul àllaaxira Sëñ Tuubaa dafa wax ne tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada alxaajaati birrawdi walbasti tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada alxaajaati birrawdi walbasti muy nit ku ñu defal xaas nga xaas mooy lu kenn nit jagoo te kenn fekk ko ca liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn yu bari dafa am solo jullit ñëpp def ko saxaaba yëpp def ko mu am ca wet goo xam ne ña ko jagoo la ñu tudde ñii liggéeyal yonante bi moom nag mu dikk ne mulkul aali albaaqi alqadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum sànni fit xidmi nguuru aji kawe ji ki fi dul jóg mukk te tàmbalewul fenn def ma féete kaw képp ku liggéeyal yonante bi moo ko wax de jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum jagle googu mu am nag ci xasida yi xam ngeen ne xutbul xaw si yu ber seenu yoon di woo bindee fii di leen jaarale ci yoonu jëpp yi siiw ñëpp dañu nekk wàllu nekk aalim nekk abid ba noppi di shérif deret yi benn yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir deretam di daw ci ñoom ñuy sëtam doom nag ñaar la doomi ruux ak doomi yaram doomu ruux a ko gën a dëgër ñu taxoon Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ne ku judduwaatul doo ànd ak noonu ku judduwaatul duñ la ubbil malakuutu samaawaati wal ardi judduwaat mooy lan mooy jébbalu wacc adduna ca gannaaw jox yàlla sa lépp jublu yàlla akub yonentam ak diine ji akub xaritam loolu mooy judduwaat ku judduwaat shahid nga shahid mooy lan boo gisee alquran ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima ataahum min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wa la hum yahzanuna shahid mooy nit koo xam ne bu génnee adduna soxlawul sang ndax adduna medd la moo xam ne ku ci sa loxo laal da nga raxasu ci zahir ñu raxas la ci baatin raxasu bi ci zahir mooy boo fi jógee daañu la sang daañu raxas ci baatin moo di bu fekkee ne bàkkaar topp na la boo naree texe suñu borom benn mu teg la ay tiis ci àdduna ci sa dund mu di ñàkk wala mu di tawat wala mu di am lu la naqari benn li la naqari nga am ko ci sa jëmm wala ci sa alal wala ci sa njaboot wala ci sa doom yooyu yëpp di wàññi bàkkaar yi di am póot moo xam ne daf lay fóot boo demee ba dee jot te póot moomu setul ñu diisal sag dee mettil ko sa sukuraat metti mu set bàkkaar yëpp set nga bokk ci xarit suñu borom yi jëm àjjana naka noonu la safaan bi demee shahid bi nag mooy ki nga xam ne dara taxu ko ci àdduna ndax bu muy génn këram dafa fas yéenee dee ci yoonu yàlla mooy ki joxe boppam may boppam yàlla wala xaritu yàlla àdduna xolam génn na ci ba set dara ajuwu ci kooku bu dee càngaay yi ñu ko sàngee koy seede ëllëg ci kanamu yàlla bu dee ku doon jihaar deretam ji ko takkoon diñ ko reyee ak yére xare yi ñoo koy seede yomal xiyaam ndax dañu ne yomal xiyaam ñett yi ñuy peese bu ci gën a fort deret yi ñoo ñu doon jihaar ci yoonu yàlla seen deret jaamu ko te yàlla yi ragal yàlla dëgg ragal su nit ñi nelawee
ñuy julli seen rangoñ yi di sotti ko rangoñ yooyu ak deret jooju dañ koy peeseet daa yi ulama yi nga xam ne ñooy bind ngir di jàngale lislaam di xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi li yàlla bëgg ak li mu tere daa jooju ak deret jooju ak rangoñ yooyu la ñuy peese yowmal xiyaam boo gisee ñu ne ñi doon xare Badar purit mi génne ci seen gémmiñi fas yi buñ ko peeseeg wàlliyu purit mi wat ko ba ñuy génne seen kër dañu mayoon si yàlla seen lépp seenu dund fasatuñu yónnee dellu si kenn ku ci nekk di ñaan yàlla dee ci xare bi ndax yowmal xiyaam nga dekkaale daraja joojule moo tax sëñ Tuubaa ne waqaani al mawta wal amraada yarfauni bi ruuxi wal jismi lil jannaati war raaxi ñu ne nag gannaaw nit ki dafa war a judduwaat te judduwaat mooy am baay boo xam ne baayu ruux la ndax yow ma alastu la suñu borom boole woon ruux yi xeetoo yépp ni nga xamee ne picc bu sabee picc rek a koy tontu nag bu xar bu meemee wala nag ku mbokkal waaf rek a koy tontu ruux yi nga xam ne ñoom la suñu borom dooleel woon ñu war a xettali ëllëg ba ñu wootee foofee la leen ruux yi xeetoo ak ñoom wuyu kon taalibe yi ñooy xeetu sëriñ bi ñu war a xam ak dundam nam dundee woon nam doon def xam li ko yàlla jagleel xam li mu digle ak li mu tere roy ko ci biir ak ci biti ca kem na mu yàlla ci ñoom nañ ci ca lañ ca àttan mu bind xasaayid yi di jagleem goo xam ne moom rek ko moom ñu defal ko ci bépp xeetu jaamu yàlla bu doomu aadama masa jaamu ba lislaam dikkee ci àdduna ba ba ñuy taxañ bufte bi xasida gu ci nekk ak xusuusiya bam ca def ak bañ ko ca defal ak lañu ca may képp ku koy jàng te joxe sarti jàng ko loolu mooy lan xasida yi bu ñu jàppul gul benn par benn mboolem xasida yi sëñ bi sax xam ngeen ne teqantal na ko nee na ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy li mu bindoon bi mu daataan dem ci géej gi loola nee na suñu borom nanguwu ko suñu borom nanguwu ko mooy suñu borom daf ko nangu waaju jàng ba am xam yàlla bëgg yonent bi topp ak bëggam ak xiram di wut tuyaaba di ko tagg nangu googu la ko tagg te loolu du dara fi moom moo tax mu ne lim bind bi mu demagul ci géej gi suñu borom nanguwu ko lim bind ci géej gi ba bi mu delsee ba nga xam ne ca déwén sa lay mu ci jóge ci yéen mu di ama shahid na bi karam suñu borom nangu na ko defal na ko ci lu kawe njort te xasida goo ci njàng tuyaabaam am na tuyaaba ji ñu ko mën a niraleel di ko tàmbalee nag foofu ci ama shahid na bi karam ba bi mu fi jógee suñu borom yëkkati ne ko ci daraja joo xam ne moom la suñu borom gën a sopp ci wépp bind wu nit bind bu alxuraan wéyee kon ak xadis leneen lu keneen bind looloo ko ci gënal suñu borom nag li mu gën a bëgg kon ku ko cay jaamu boo ko sellalee yaay ko ëpp tuyaaba ci jaamukat yi di ci nekk nag ci mboolem xasida gu mu ci doon moo di raxas nit ki dindi ci moom yépp jikko yu bon xam ngeen ne nit balay am fat siddiit yi nga xam ne ñetti téeméer rek fanweer ak ñett lañ ci doomu aadama nga xam ne dañoo wert ci bu leen borom basiira di xool nga xam ne siddiit gu ci nekk dafay xëcc jëme ci texee di ci xeetu texee di mu doon xasida yi day raxas nit ki soppi couleuru siddiit yooyu la siddiitu kañaan siddiitu tayel siddiitu bëgg àdduna siddiitu bëgg daraja siddiitu fen siddiitu rambaaj siddiitu sopp lu lay lor siddiitu ñàkk a maandu siddiitu ñàkk a muñ ba siddiit yooyu yëpp jeex xam ngeen ne jaam bi suñu borom nar a yërëm day rocc ndànk ci moom siddiit yooyu la ndax pays ba ku ànd ak salteeg sobe doo fa dugg te salteeg sobe ci baatin lañu wax waxuñu ci zahir salteeg sobe ci baatin mooy jikko ju sharia bañ nit koo xam ne dindi woon nañu sa jikko yu bon yëpp ba mu des añaan wala ba mu des
bëgg adduna wala ba mu des bëgg daraja wala ba mu des mbañeel noone am sàkk benn jullit booy noonoo ngir lu xew sa digganteeg moom boo jubee pays ba ñu bëmax la doo àgg mukk dañ lay dàkku di ko yooyu nag bu fekkee ne suñu borom na mën a ci jaam bi xëcc ko ba mu àgg ca daraja yu kawe ya benn dafay sikkar tur yàlla wala muy jàng alquran wala muy jihaar wala mu dëkkee julli ak koor wala mu dëkkee zikr wala fikr suñu borom day rocc ndànk ndànk di ko yooyu si dit gu wertoon weex wala mu bëla wala mu jaune ba si du yooyu jeex mu soog a am fatx al fatx nag am na al fatxul akbar ak al fatxul asgar al fatxul akbar borom fi mu toog jën yee xeex ca géej ga day jàlloog ñoom mën leen a atte sànq leen way dox ca kaaba ga mu toog fi mu toog mën ko faxas mu deñ day jàlloog li nit ñi denc ci seen biiri néeg ci seeni walis ci seeni armoire al fatxul akbar boo ko amee da ngay dajeeg nit ki gis li ñu bind ci jéem texe la wala texe di wala nga xool lawhul mahfuz gis tur yi ci nekk nga jàng ña ca texe di ak ña ca texe yooyu yëpp ahlu tasawuf leeral nañ ko mu ne nag xasaayid yi day dindi jikko yooyu la ndax ni ma waxee ne taalibe bi xeetu sëriñ bala bu fekkee ne sellal na lii problème bi nag mooy ndax sëriñ bi nangu na sag taalibe nan ngay defit ba am rafet njort ci ne nangu nañ sag taalibe loolu lu ñu war a waxtaane la waaye daañ njëkk waxtaane xasaayid yi booy si jëmee te bëgg cee jëriñu nan nga war a def li nga xam ne mooy li ngeen laaj nit ki fu mu ko mënee na ànd ak njàpp na ànd ak njàpp bu ko mënee jublu penku bu fekkee ne nekkul kuy jàng ñu di ko déglu lu dul dafay jàng ngir soxla wala ngir jege yàlla wala ngir am tuyaaba wala ngir far ay ñaawteefam bu jublee penku delloo si jëmmi sëriñ bi ci ni mu ko imaginé ak ni nga gisee portale moom ni nga déggee ñu di ko wax nga teewal ko ci sa xol nga teewal ko ci sa xol jàng xasiida gi ànd ak teewlu gu teeng goo xam ne da nga koy yëg ci sa xol yëg ko ci sa yaram yëg ko ci sa cër yëpp xasiida yi turu yàlla la woo xam ne day raxas nit day àggale nit it ndax lim ne kitaabati tafuuqu cheikh tarqiya kulli xayrin wasuuqu tarbiya sama bind féete na kaw sëriñi tarqiya yi ak sëriñi tarbiya yi kon xasida yi daf ko fee wacc ngir muy tarbiya ñennat di tarqiya ñennat tarbiya mooy li ma leen waxoon ci dindi jikko yu sew yooyu le ak yu ñaaw yooyu le tarqiya mooy yéege nit ki ci yàlla moom la ahlu tasawuf di wax taxliyatu wa taxliya ak taxliyatu mooy raxas ndab li ba mu set ba ñam woo ci def mën ko lekk taxliya mooy sotti ko ñam ba mu fees wala ndox ba mu fees ahlu tasawuf diggante taxliya ak taxliya dañu sàkk ay yoon yoo xam ne ci la nit ki jaar sàkk ay charte sàkki defin nit ki di xiifal boppam di maral boppam di wéet di tudd yàlla di jàng alquran di sikkar di xalaat ak mujjëm fu mu jëm di xalaat sukuraat di xalaat tiisu bàmmeel di xalaat laaj too bi munkar ak nakir di xalaat bisu dekk beeg taxawaay ba ak tiis wa di xalaat jéggi siraat di xalaat ajjana ak safara ba loolu sax ci xolam mu dëkke ko sopp nañu buy tudd yàlla muy yëkkati baatam ba cëram yi noppam di ko dégg cëram yépp di ko yëg loolu la du dañ di ko raxas ba mu set duy ko ba mu fees taalibi bi nga xam ne day jëfandikoo xasaayid yi xam ngeen ne jàng alquran ak sikartu yàlla ak jàng xasida yi bu ci nekk am na loo xam ne lii nee na fii te newul fii ci xaq ñennat xam ngeen ne alquran am na ñooñ dañ koy jàng aaya yi ak xaraf yi ak baat yi di leen rëbb xam ngeen ne kooku jàng alquranam musiba la bu fekkee ne loolu foog na ko ci boppam ba bàyyi jàng alquran nag musiba mu gën maa mag a ngoog loolu nag la iblis bëggoon alquran ki koy jàng mu di leen rëbb mooy kan mooy ki nga xam ne gëmul li alquran wax te li mu digle du ko def li mu tere du ko bàyyi kooku buy jàng alquran it du ko jëriñ dara dafa war a raxas xolam ba imaanam wér mu dellu si nag di jàng alquran ndax jàng alquran moom du wàcc kenn
bi ñu laajee limaamul Xasaali radiallahu taala anhu jàng alquran kañ lay wàcc nit dafa ne du wàcc kenn nit ki féeg àggul ci xar-xarle bu fekkee ne àggu ci nag waxtu wu nekkee ca xadratul quds ca pays suñu borom tabaraka wa taala ndax alxadratu xadratu bahtin ku fa nekk da ngay wedam doo xamante dara bu boobaa jàng alquran wàcc na la waaye waxtu way génnee ca pays ba rek mu daal lay waraat ndax al ismul azimul azam bi nga xam ne moom laa doon waxtaane sànq ci ñi ko am ni ñu demee sax ku ko am boo bàyyee jàng alquran wala nga bàyyi salaatu ala nabi sag yàqule lu jege la mën na am mën na ñàkk waaye lu mën na nekk la ci yow ñu ne kon jàng alquran nag tuyaabaam xajul fenn ndax limaam ahmad ibnu hanbal bi mu génte gis suñu borom azza wa jalla daf ko laaj ana lu la gënal ci loo xam ne lii lépp nit mën na la koo jaamoo ngir jege la mu ne ko jàng alquran mu ne ko jàng alquran xanaa te fekk nga dégg maanaa yi mu ne ko nga dégg ko nga ñàkk koo dégg yépp kon nag boo déggul alquran ji li muy waxit teggin yi ci war ci teggin yi zahir ak ci teggin yi baatin boo ko matalee kenn dootul ëpp tuyaaba te am na nga xam ne day jàng alquran du ci xam dara waaye matal na sàmmonte na ak xaq yi ak charte yi muy jàng ba bu koy jàng day mel ne mi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko jàng mu ngi ci loolu ba buy jàng alquran day mel ne sidna jibril la jan lool muy jàng alquran bu bàyyiwul day wéy ba mel ne suy jàng alquran moom ci moom day mel ne suñu borom tabaraka wa taala mooy jàng alquran mu di ko dégg kon alquran dana yéege nit waaye am na xatar dafa bari yu mu laaj nit ki bu koy jàng teewlu gi dafa war a ànd ak am tiit ak yëpp màggaayu suñu borom gi jox ko teggin yi ca war xelam bañ a dem ci leneen mu ànd ak mu laab jublu penku di ko jàng charte yooyu ñu ci def bu fekkente ne nit ki nga xam ne mu ngi jàng xasaayid yi itam wala muy jàng xadis yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu yëpp a ngi ci ndax fóot ma waxoon ne moom la xasaayid yi di fóot nit ki ndax tarbiya la ak tarqiya ni ko sëñ bi binde yooyu ci xasida yëpp la nekk boo ko saxoo jox ko noonu xaqam mu dindi si diiti te xeet yi ci yow yëpp ba mu deñ ba set boo wéyee mu duy la ba nga fees gannaaw loolu it nag teewul xasida bu ci nekk am na jàtleeg boppam xasida googu wax naa ko ba tey ci ay conférence saana ilahi googu sëñ bi wax na ne taxaw na taxawaayu bépp xare bu nit ñi ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko xare ngeen nekkoon xasida googu tuyaabaam kenn xamul nu mu toll waxoon naa leen sànq mag ñi doon xare badar seen daraja fa mu toll te xam ngeen ne saxaaba yi kat ñoom ñi tëral l'islam ci seen deret ak seen alal képp ku jaamu tuyaaba ja fekk leen fa nga xam ne loolu moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot nit mënu la baax ba jot leen ci jëf nit nag mën na leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aji ci tabeg yàlla rek moom yàlla lay neex rek mu jox ko nit waaye bi nga xamee ne sëñ bi neen dafa woor ba ngoon jant so mu ñaan suñu borom mu wan ko tuyaabay xeeti jaam yàlla yépp mu gis tuyaabay ahlu badrin gën cee màgg moom laa misaal léegi ne booba ba léegi bañ fi jógee ba léegi jaamu gu nit jaamu tuyaaba ja fekk si leen ba addinay tukki ba l'islam di jóg ci kaw suuf si mu gën cee xemmem tuyaaba jooju mu fas ko yéene sàkku mboolem xutbul xaws bu fi nekkoon jaar na ci yow kenn amul sañ-sañu joxe ko ndax kenn amewu ko ci bi mu laajee suñu borom wax nañ ko ay yooni yoon bi mu laajee suñu borom ba mu xamal ko ne daf koy jaay mu laaj ko ndax sañ naa xam njëg gi ba mu ko xamalee mu di nattu yoo xam ne nattu yonante ya jëkk ya la woon ku ko masa laaj ci xejj yàlla yi buñ la ko waxee nga wan ko gannaaw moom mu ne téeñu ne ko ñu def ko nag xaadimu rasul loolu moo tax mu wane ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarey ni nee na mujj na mel ci yonant bi ni ñaar ña dëkk ak ñoom sidna Abubakar ak sidna Umar ñi nga xam ne ñoo gën a rëy mbir ci jullit ñi bu yonant bi sallallahu alayhi wasallam wéyee li ñu ko defal lépp nag li ci gën a bari mi ngi ko def ci xasida yi xasida googu nga xam ne mooy saana ilahi loolu ma ci wax naka noonu Mawaahibu Naafi waxtu waa xam ne bëgg nga may adduna ak may àllaaxira nga xam ne may zahir ak yu baatin dana ci ànd nga xam ne ñaan gu nangu dana ci ànd Mawaahibu Naafi moo ci gën a gaaw aku jànginam nga def teggin yi ca war ni ma ko waxe woon rek
fekkee ne am nga aajo ju la jaaxal rabbi maa yashrahu ladana qad fajaa fekkee ne bëgg ngaa mucc ci ay nit ak jinne wallahu ya'simuka min annaasi jooju waqaani xafisun qaahirun jalla maani'u jazbul qulub bu fekkee ne bëgg nga suñ boroom nocc ci yow jikko yu bon yooyu xëcc sa xol ba mu nekk ca xadra ba nga xam ne foo toll yàllaay nekk ci sa xol ak yonent bi ak lislaam ak sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasila na nga faral di jàng jazbul qulub man waxtoo de ngeen jéggal ma kat dama xaw a fanaan di Touba ci waxtaan wu demee nii xam naa nelaw tuuti ngir ma récupéré waaye nag yàlla dogalul nelaw ma ba tey itam nag ma dellu si fi mu ne ma xaw a sonn gëmmentu ma di leen jéggal bëggoon naa waxtaan wi yàgg lool xër naa ci loolu it moo ma tax a ñëwoon wax dëgg yàlla daanaka mënuma ko woon moom doo nga ma tax a jóge foofu it ba ñëw kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii moom lu baax la ndax jamono ji ngeen nekk ci la gën a amee njëriñ ndax jamono ji fëkk na nit ñi ndax fi mu nekk nit ñi tànk bu ñu séqi intérêt tax intérêt nag muy intérêt muy passion bu jëmul ëllëg day yàq nit ki yàq réew mi ndax réew bu fekkee ne kenn ku nekk sa intérêt bopp rek nga seet kenn seetatul lu baax ci jullit ñi wala lu baax ci réew mi wala lu baax ci nit ñi réew moomu ma ngay bërëngu jëm ca kan mu xóot ma ca kàmb ga lay daanu te nit ñi dong ñooy baaxal réew ñooy defar réew l'islam nag lu dëgër la réew moo xam ne am nañu l'islam dëgg bëggam seen baatin ak seen zahir day rafet bu fekkente ne xamal nañ leen lii l'islam te ñu xam ko te jëfe ko xamu nag buñ ko waccee fee fàtte ko topp seeni bakkan boo gisee réew yi wuute Sénégal yi wuute réew yu bari mooy ngëm gi dafa dëgër te sax li ko fi defit gannaaw yàlla mën nañ ne sëriñ su baax si fi nekkoon te farlu ndax te ñu gëm leen waaye bu fi sëriñ su baax si bu ñu fi nekkoon itam te farlu def lépp te nit ñi joxuñu leen seen bopp wala wóoluwuñu leen itam duñu nit ñi duñ ci jëriñu kon itam day mel ne yeneen réew yi rek boo gisee ku mel ne Montesquieu benn philosophe 18e siècle di wax naan pour légiférer dans un pays il faut tenir compte de la nature du sol de la religion du climat moo di am nañu erreur yu ñuy def moo di dañuy roy réew moo xam ne mu développé la te nun dañoo sous-développé ñuy roy réew mënu bokkulul aada waruñoo niroog ñoom ay loi sax fu mel ne Amérique masalan nga xam ne da ngay gis waaju drogué ba xamatul fu mu nekk jàpp soxnaam di ko dóor ba bu ñu intervenirul daf koy rey te yoonu kenn du ca nekk benn waaye am yërmande dem làqu ci anonymat lay téléphoné police ñu ñëw budul loolu day dee ñooñu buñ nee góor ak jigéen buñ nee droit wu femme mais góor ak jigéen sañatu koo def dara loolaa tax waaye nun loolu néewul fi nun ko kon du sunu loi ndax nun dañoo gëm l'islam nag boo ko gëmee lépp loo xam ne luy xeetli mbindeef yi la luy yëkkati réew la luy baaxal nit ñi la l'islam rek mooy ci jiitu ñëpp te lépp lu ko xaw a niru ci beneen réew itam te appliqué wuñu ko ni ko l'islam santaane du jëm fenn day daaneel réew ma day yàq nit ña day bonal la fa nekkoon l'islam moom mooy dindi ci nit bëgg intérêt ndax li mu yéene boppam la yéene jullit ñëpp bu wéetee day ragal yàlla bu wéet li ko ragal yàlla bu dee àtte kat kenn mënu koo ger ba mu àtte lu dul dëgg bu dee jàngale kat dëgg ak jub lay def ci xol yi ñi muy jàngal bu dee xaadi ji àtte noonu bu dee soldaar noonu bu dee ilimaani jàkka noonu bu dee sëriñ noonu lépp loo xam ne jógewul ci yàlla doomu aadama rek a ko xalaat te bu walaabalee day walaabal ci réew mi mu nekk ci jamono booba bu jamono ba weesoo wala nga dem ci meneen réew dootu walaabal l'islam rek moom sharia am walaabal fu nekk fépp foo xam ne dem nañ ba critiquer atte yoo xam ne l'islam a ko atte woon gis nañ yàqu-yàqu ya walakum fi qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi la'allakum turhamuun walakum fi qisaasi xayaatun européens yi ci ñàkk xam l'islam dañoo critiquer ba tàyyi loolu amputation maanaam dogg loxob aji sàcc buñ ko fi defoon ñaari yoon kenn dootu sàcc walakum fi qisaasi xayaatun nga jam ñu jam la kenn dootu mooy li ñuy wax la loi du talion yooyu yëpp day daal di jàmm day daal di ñëw ci réew mi européens yi xeex nañu def nañu nekk wut nañu def nañu ay congrès sàkk ay délégation préparé seeni question dem Arabie Saoudite woo borom xam-xam yëpp posé leen ko wan leen ne nii du nii waaye bañ leen tontoo dañoo dal di d'accord ca la ñu wax adduna li ko mën a jubal mën fee indi jàmm
moo di jub te ak maandu te mënu la amee lu dul ci lislaam boo demee Amérique ñi jàngale moral ñi atte police bi gendarmerie arme bi lu muy gën a bari lu mu bari boo demee tribunal dossiers yi ñu war a atte gën a bari rek loo xam ne lii détective yi yëpp gën nañ ko xereñ sàcc yi ci seen bopp ñu collaborer gis ngeen mafia bi gis ngeen yooyu yëpp ñàkk a diine woo l'islam moo ko waral jàmm nag du am fenn bu ñu demee kenn mënul woon a gëm ne daañu dem ba ci 20e siècle lii xew Somalie lii xew Bosnie-Herzégovine lii xew ci yeneen réew yi di am te loolu yëpp ñàkk a topp l'islam la léegi nag nit ñi lépp ci ñoom la aju yowmal xiyaam ñoom la yàlla di laaj lépp tëralal na leen yoon xam ne buñ ci jaaree seen àddina baax seen àllaaxira baax léegi nag mag ñi njëkk dañoo amoon ay valeurs yoo xam ne moom la ñu gënoon a fonk lépp mooy nit ki gore ngor nga xam ne nit ki kenn mënu koo ger kenn mënu koo jënd kenn mënu koo xabal kenn mënu koo jàddaloo fenn ndax dee ko gënal li ko arab yi bi waxee almaniyatu wala daniya dee de mën nañ maa rey de waaye def lu suufee def lu ñaaw kenn mënu koo am ci man mais li ngay waxee rek ne mar du ma tax naan petit booba ngor googu bokk na ci valeurs yi fi ne woon moo téyewoon société bi ba mu jekk ñaareel bi maandute ñu xamal lak ñàkk a maandu dara mësula koo jaral nit ñu yóbbu ko police sax gàcce la ko daan def bu bon yar bi dafa matoon xale bi day yaru ci kër gi dafay am ñu koy yar ci kër gi bu génnee ci mbedd mi am ñu koy yar bu demee ca l'école ba muy jànge am ñu koy yar loolu na mu mën a amee kër gi hiérarchie fi am hiérarchie bu dëgër boo xam ne gannaaw góor gi nga xam ne mooy yilif ñëpp bu fi jógee maanaam xale bu góor bi mag taaw bi mooy yilif ñi fi nekk lépp kenn sañ fee def lu dul noonu wala loo xam ne tàgguwoo ko yaay ji ba ci xale yu jigéen yi kenn ku ci nekk am nga xaq yar ci la féete suuf bu ko defee famille bi jub xocc yewu yaru impeccable beneen famille noonu bu ko defee quartier bi mel noonu quartier bi bu yaroo beneen quartier bi mu dendal noonu dëkk bi yëpp dal di yaru bu ko defee réew mi yëpp yaru xaleel sax bu nekkee ci lu dul noonu booba bu séenee mag xam na mag mi wala xamu ko mbokkam la wala mbokkam bu ko séenee day nëbbu ndax li muy def ndax bu accès sañ na ko corriger loolu dañ ko mayante woon ñoom ci seen bopp léegi boo corriger doomu jàmbur ñëw bu la police yàqu-yàqu yi ma ne si koo wax dafa bari te man ma jot yàlla ni leen yàlla dimbali taxaw leen noo ngi dem asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mooy li gën daroor yu nag bu fekkee ne ñëwee daruraat tubi waxal mahduraat nga xam ne da nga amul pexe bugguloo ko génnal boobaa nga def ko loonu waaw am na jëmm joo xam ne nee na moom dafa gént itam faatu bu mu géntee faatu dekkaat ci bàmmeel di tudd yàlla waaw mu doon laaj ba xam léeg-léeg mu gis ay néew itam ci bàmmeel yi léeg-léeg mu wax ak ñoom mu doon laaj ba xam itam loolu waaw xol dafay am foo xam ne fa lay jublu bu fa jubloo waa ñooña lay dëkkal ñoom lay gis ñoom lay miinanteel fekkee ne nit ki dana di faral di tudd yàlla wala mu am ay xalaat ëllëg wala muy jëfandikoo loo xam ne yëfi diine dëgg la bu ko duggee ñu dee ñu lay gën a faral di gis gént dee it nag wala fi nee ñu gudd fan la waaye nee ñu it dañu bàkkaar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakrin li tax ñu tuddee ko néew moo di dafa dañ ba set ci àdduna xolam dara ci àdduna nekku ci nu ñoo adamul waquf ma al wasaiti nee ñu moo doonoon xaalam ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Bakar gënee wu leen julli gi bari wala koor gu bari wala sarax su bari waaye dafa am secret bu nekk ci xolam secret boobu mooy yëg gi mu yëg yàlla ba yëgul leneen moo tax ñu tuddee woon ko néew gént dee dana tekki nit koo xam ne day dëddu ji adduna dana mujj dëddu ji adduna dana ko tekki wala fi nag nee ñu bu fekkente ne nit ki dafa moom si bopp moo gént dee dana gudd fan bu fekkee ne dafa gént keneen dee ñu naan dafa reer ba ëpp ak dafa def nii noonu waaw yooyu daañu ko di wax jigéen ñi waaw dañoo laaj benn laaj waaw ñun dañuy laaj ba xam jigéenu óorul ay ni waaw kuréel la bu fa nekk wala ñoom ñii ñoom ñooy doonaat jigéenu óorul ay ni waaw loolu la ñuy laaj waaw waaw dégloo waaw jigéenu óorul ay ni waaw kuréel la bu fa nekk ak bu fay nekki ndax ci nit ki daañu bind ci ay jëfam ay óorul ay ni waaye óorul ay ni yooyu itam du ñu wàññi dara jigéen ñi ci àdduna bu ñu demee àjjana ndax foofu moom amul fiir amul xëccoo amul dara ndax nit ki ku góor ki mën na nekk ndoog juróom fukki junniy soxnaam ci benn jamono ni nga xam ne mën na teewandoo ci jamono yu bari
mu teewandoo benn yoon nekk Kaolack nekk Ndar nekk Louga nekk Dakar nekk Tëngéej nekk Thiès nekk Casamance nekk Mauritanie mën na koo nekkandoo ndax foofu dafa wuuteeg fii aalam la boo xam ne beneen aalam la bu bokkul ak aalam bii ñu naan le monde des dimensions dafa am ay dimension te foofa mënee su leen ko misaal daal moom li tax yu bari neen ñi duñ ko gëm dañ koy xiyaas ci adduna bii ñuy dundee te dafa wuuteeg adduna bii ñuy dundee ba jéggi dayo ndax adduna bii ñuy dundee matériel la loo mën a làmb daj ko wala nga xool gis ko wala nga fóon ko mu xeeñ la wala nga mos ko mu saf la nga xam ne lii mu ngi fi benn aalam boobu nag aalamu rawxaaniye la boo xam ne boo déggee ñu naan ki gën a tuutle ci àjjana dana ci am lu toll ne adduna nit koo xam ne sab naawaay mën nga teewandoo fu nekk màkk nekk fii nekk fu nekk te la ngay yëg kenn ka fa nekk la mu fay yëg da nga ko yëg ca nekk nga fa nekk da nga koy yëg fii yëg ko fu nekk ba nam demee loolu moo tax boobaa wana sax naa maa fi sudurhum min ghillin ixwanan suñu borom day nocci lépp loo xam ne lii jikko ju lay war a lor la ndax ku dem àjjana dootu ci lenn lu ko naqare doota mën nga ne jigéen ju nekkoon ci adduna jóge fi faatu dem àjjana itam day mel ne amul wujj xam naa affaire wujj tax ñuy wax yooyu day du yëg sax ak amul wujjam day mel ne amul wujj am na nag xóoru lañ yu fa nekk ak yoo xam ne ñu ngi koy binde ji ci jëfi jaam ñi te binde guñ ko jaam bu nekk ci sa jëf ak soxna yi nga xam ne dañoo nekkoon fii te texee dem àjjana fekk fa seen borom kër. waaw man de doon naa ci laajaat beneen laaj boo xam ci xasaayid yi itam ñoom xam naa boobu rek nga doog a dem si sëñ bi nga ñaanal ñu maanaam bu ma dee jàng xasaayid am loo xam koo xam ñëw na dagg ma ba ma jàmmanteeg nuyoonteeg moom war a tàmbalaat xasaayid ga maanaam diggante boobu lu mel ne saddaqa loolu asim laa fa mu am ci alxuraan noonu su may tàmbale war a auzu billahi min shaytaani rajiim ci loolu moo doon laaj ci xasaay itam nu koy waaw jëfandikoo ci diggante tontu nga sab laaj noonu rek la kon nag waaw kon di sëñ bi mbooloo mi ñi am ak waaw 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 lu wax ko waaw sayid naa bi karam ci way am na koo xam ne di sëñ bi doon la laaj itam waaw kon nañ la jéggal daf may dugalaat ci waxtaan waaw nañ la jéggal kon beneen yoon bu soobee yàlla sëñ bi ndongo yi am nañ ak cant te war nañ koo am te war naa sax ci ñun itam waaw bismillah waaw ma ne sang dang sang da nga cay jàpp kon day mel ni li ñu doon leerlu ak li ñu war a laaj lépp léegi xam nañ ko ci lii mënu jox nu dégg ko nu jàpp ko ci jëfandikoo ko kon jëf ji day am solo waaye nanu gën a yaru rek comme niñ ko waxee wan te jàpp ci lii te bégg ko te xam ne li indi lii mën naa indi leneen kon sëriñ bi sant nañ la gërëm nañ la ñoo ngi ñaan ci barke sëriñ Tuubaa ak xasidaam yi taxawaay yàgg saw yaram wér ndax taalibe yi day yaa ngi def ñoom loo xam ne ni yéeme na kon diir bi ci jaayir gàtt na waaye ci baatin bi gudd na kon sant nañ la gërëm la di ñaan liggéey bii ñu ngi fi liggéey Sëriñ Tuubaa boole ko ci liggéey yi mu gën a nangu barki Xaadimu Rasuul jërëjëf